liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee waaye di ziar bu baax kilifa ak murit yëpp di Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne ñoo ngi ñaan yàlla gën koo dëgëral te gën koo yàggal ba liggéey yi nga xam ne moom la sémb yëpp mu àggale ko ci sagoom te ànd lépp ànd ak jàmm mu daje ci ngërëmul sëriñ bi itam ci daraja sëriñ Touba. di siyaar itam sama kilifa gi nga xam ne moom laa fi bokkal ne mu Cheikh Mahmoudan di siyaar itam waa dayra ahlu qasida bi nga xam ne ñoo nekk Italie te taxawal jotaay bi di leen ndokkeel bu baax itam di leen sant bu baax itam ci boole gi ñu boole ci liggéey bi ndax ku ne xam na ne ñi ko man ci seen biir bari na ñi ko man itam ci dëkk bi bari na waaye bu ñu ci boole bëggunoo jariñ rek la bëggunoo jariñ rek ak yéenunu aw yiw rek mooy sabab boobu te at yi yëpp it ñu ngi koy jéem yàlla def na itam ñu ci toggoo coono yu bari waaye tey la ko yàlla dogal ngir nag njëkkanteeg waxtu wi rek dañ ne woon nañu jàngat ñaari waxtaan ak ñaari jataay yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi mujj amal ak dayra xasida bi nekk Italie daaw jéeg wala daaw boog ca 2019 sëriñ bi def naa ak ñoom jataay bu am solo ren ji itam ci 2020 bi mu def ak ñoom jataay ñaari jataay yooyu de man bi ma ko digloo dama cee santaat yàlla bu baax waaye dama xalaat ci sama xel ni képp ku di murit bu ko digloo dootu maanaam dana bëgg a dugal boppam ci ñiy jàng xasida te dootu ca bëgg a génn mukk ndax sëriñ bi wax na ca wax yu kawe ci jàng xasida ak ñi nga xam ne ñoo koy jàng bala nu dugg itam ci tomb yi nga xam ne moo nekk ci biir jotaay yu am solo yooyee ak la ca sëriñ bi wax Cheikh Mouhamadul Muntaqa dañuy njëkk a wax ne sëñ Muntaqa ci moom murit yëpp war nañ koo ñaanal mu yàgg fi ndamul murit yi la sagub yoon wi la itam te dolli na yaakaari murit yëpp bu ñu xoolee jamono yi weesu bi feebar bi tàmbalee ci réew mi ak ci àdduna bépp doxin wu rafet yu mu ci dox nga xam ne mbooleem sabab yi niñ ko war a jëfandikoo te caa jaar la ci murit yëpp waaye itam loolu yàqul dara ci li dox suñu digg ak suñu borom tabaraka wa taala ñu war koo def ci ay jaamu yàlla loolu itam fex na ba ñaar yëpp ànd te dara wàññiku ci dara desul ginnaaw loolu nag liggéey bu rëy la boo xam ni Sëriñ Muntaxa defal na ko sëriñ bi defal na ko murit yi defal na ko jullit ñëpp ndax ci adduna bi yaakaar naa moom rek mooy ki ci am tawféex yi mën a boole ñaar yooyu yëpp ndax amoon na jamono joo xam ni mbooleem jaamu yàlla yëpp a taxaw moom nag fex na ba jaamu yàlla gi taxawul te liñ digle itam ci faggu ak fegu lépp def na ko ba mat sëkk jiitu ca ñëpp itam warmaal ko ba ñëpp xam ne ma nga ca di ko def ni ko ñëpp yi defee itam kon Cheikh Mouhamadou Mountakha dinaay wax ne sëriñ bu mag bi sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu daraam neenut dama waxoon ne wasrif bi jaahil muntaqa lil umma igaasatan takfil ada wal gumma buy doowu fu ma ko jàngee rek sama xel day dem ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ak doxinam mu rafet yi nga xam ne moom la dox ci jafe-jafe yi nu génn ndax sëñ bi da cee ñaan ci darajey Mouhamadul Mountakha mu mag ma mu baax ma muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def sayidna Mouhamad moom yi di al Mountakha muy xettal ci mboolem xeet wi teg ca ne laysa li ummati nabi siwaaka yaa waaxidan aksarta li jadwaaka loolee nag suñ borom da ko rafaatale Cheikh Mouhamadou Mountakha ci jamono jii nii ak ci jafe-jafe yii nii kon noo ngi koy sant bu baax tey ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu gën ko yàggal gën ko dolli tawféex ndax yéeneem ku ne xam na ne yéeneem kawe na lool yal na yàlla àggale yéene yëpp nag seen ànd koog moom ci daraja Serigne Touba tomb yi nga xam ne nag moom la junj ci waxtaan yooyu yi ñu ko seetloo génnul daanaka juróomi tomb ba juróom benn ndax wax na ci tolluwaayu murit yi démb ak tey
mooy li mu wax ne dañoo bi ñuy doog a gis sëriñ bi dañoo rët ginnaaw bi mandite jàpp leen ngir leerug sëriñ bi ak mbaaxam ak xéewalam yu bari ak barkeem bu rëy waaye mandite moomee nag ginnaaw ba nee na ba mu dañee nag ñu toll ci tolluwaay bii di war a wuti xam-xam war a xam sëriñ bi loolu wax na ko loolu benn la ci tomb yi nga xam ne moom la njëkk a wax ginnaaw bi wax na ci jëmmi xasida yi ci boppam ak diggam ak sëriñ bi ak ni mu jëmmale sëriñ Tuubaa wax na itam ci xam-xam ni mu nekk jumtukaay boo xam ne ngir jariñu ci xasida yi faw nu faggu ko faw nu wut ko faw nu dox ca itam loolu it wax na ci yooyu yëpp danañ ci ñëw incha allah wax na itam ci adduna itam seetloo waxtaan wam njëkk a def 2019 wax na ci adduna ak ni mu ñàkke solo wax na ci lu bare bari moom la mujje sax nag wax na itam ci jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala ak niñ ko war a wute ak itam diggante wut adduna te mooy faggu lu lew niñ ko war a booleeg wut suñu borom tabaaraka wa taala loolu wax na ci itam ak yeneen yu sew sewaan ak diggante ñiy jàng xasida ak ahlu badrin alkiram ridwanullahi alayhim loolu daanaka ci gàttal mooy tomb yi nga xam ne sëriñ bi junj na ko ci biir waxtaan woowee ni mu ko waxee nag ci tomb bu njëkk bi ne murid yi sëriñ bi da leen a yéem ba tax na bi ñu koy doog a xam mooy bi sëñ bi feeñee rek ñëpp dañoo nekk ci rët mooy jaaxle ak jaxasoo ndax sëñ Tuubaa moom noonu ni ko sëñ Cheikh Mouhamadul Muntaqa waxe moom xar baaxu suñu borom la tabaraka wa taala ujubatan li kullil kawni maanaam day xar baaxu suñu borom koo xam ni suñu borom mënu ko baaxee gis nañ sëñ Bay Jaxate koo xam ni day laaj suñu borom moo yàlla fii foo ko jëlee loolu day tekki loolu sëñ Muntaxa wax nga xam ne murid dañoo rët ñoo jaaxle ci moom ndax mësuñoo xam jamono ci boobu mësul a xam ku mel ne Sëriñ Tuubaa loolu yi nag ak leeram gu bari ak mbaaxam ak jikkoom yu kawe ak cell teem ak barkeem bu bari moo def mandité ci biir murid yi ba mel na ñoom sëriñ bi da leen a doy sëkk ba boolewuñ koog leneen xamuñu leneen mel na sax mu tàggal leen ak seenu sago loolu mooy marxalab ñaareel bi nga xam ne moom la sëñ bi junju waaye nee na boobu itam la ca topp mooy dem ba nag àndaat ak seen sago nag mooy saxwa sukkur moom lañ koy wax te loolu lu ñu xam ci doxinu tasawuf la waaye nee na ginnaaw bi saxwa am na saxwa nag nee na jamono jii nu toll danoo war a yeewu delluwaat ci ak nite te jéem a jëfandikoo xam-xam nag ngir sëriñ bi li nga xam ne moom la fi bàyyi te sëñ bi wax na kàddu gu am solo dafa wax ne sëriñ bi dañ ko war a jéem a xam ndax jëmmi sëñ Tuubaa day jëmmal xam-xam ndax xam-xam maanaam sëñ Tuubaa da koo jëmmal maanaam jëmmi xam sëñ Tuubaa mooy xam-xam dëgg-dëgg xam-xam itam dëgg-dëgg moo la yóbbu ci xam sëriñ bi loolu yi wax na ko wax na ne sëriñ Tuubaa diirub ñu gis ko ba niñ ko noppee gisee jenn yitte la ma sa am te mooy boroomam subhanahu wa taala te doxam bépp itam ak léppam itam mi ngi ci biir xasida yi loolu Sëñ Muntaxa wax na ko kon Sëñ Muntaxa jox nañu yoon wu leer naññi yoon woo xam ni buñ ci jaaree duñu réer mukk te mooy jamono ji wax na doxin wi mooy nu delluwaat ci yeewu xam li nu am xam sëriñ bi jéem a fàggu xam-xam te jéem a li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi ñu jàngalewaat ko ba ñëpp xam ko ndax wax na buñ seetloo ci biir waxtaan wi wax na ci ne sëriñ bi bu weesoo diggam ak boromam subhanahu wa taala mi nga xam ne moom kese moo doon yitteem ndax nee na biñ ko gisee ba niñ ko noppee gisee diggam ak boromam rek moo doon yitteem waaye wax na ne bu loolu weesoo gindi nit ñi moo ci topp gindi nit ñi nag loolu moo indi ci li ma déggee ñu war a fàggu xam-xam ndax li sëriñ bi bind ak lim fi bàyyi buñ ko xamul duñ ko mën a jox ñeneen
te adduna sépp ñun lay xaar adduna sépp mën nañ ne ñoom ñun la ñuy xaar ñu jox leen lii fi sëriñ bi bàyyi te mooy xéewalug adduna ak alaxira Sëriñ Tuubaa niñ ko waxee nooru daaree di maanaam turi xasida yi foo ko fekk da ngay gis da ciy boole adduna ak alaxira jagug adduna ak jagu alaxira moom la boole loolu yi nag adduna sépp moom la ñuy xaar lislaam joo xam ni dafa dellu ca na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon dara rëxu ca ndax Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne doon yeesal diine ndax diine day bëgg a yàgg mat na junni at ak ñeenti téeméer am na yu ci dugg te bokku ci woon am na yuñ ci génde woon te mbokkoon ci sëñ bi nag bi mu ñëwee da koo delluwaat ca na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon nga xam ne mboolem li ci dugg te bokku ci mu génne ko mboolem luñ ca génde woon tam mbokkoon ci mu dugalaat ko ci diine jooju yi da nga xam ne moom la sëriñ bi jàngale adduna sépp nga koy xaar ci murid yi te ngir murid yi mën koo joxe faaw xam-xam boobu mënta ñàkk loolu yi la sëñ Muntaxa junj foofu moo tax sëñ Muntaxa ay waxam moom ma njëkk a leeral ne man bokkuma ñi ko mën a dégg maanaam kenn ku ne parce que dégg toll rek parce que dégg toll rek foofu nga cey waxee ndax léeg-léeg day wax ne suñu yitte jëpp na nekk sëriñ bi léeg-léeg mu wax itam ne sëriñ bi ci boppam mooy xam-xam nañ ko jéem a xam ndax buñ ko xamee rek danañu xam suñu borom tabaaraka wa taala danañu xam itam suñu diine loolu wax na ko wax na itam sëriñ bi lim nu bàyyee mooy liggéeyal suñu borom tabaaraka wa taala te liggéey bi itam mooy tasaare diineem ji ak jàngale ko ci anam ngam gën a wére te gën a dëppoog na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg woon ak nam ko bàyyi woon loolu kon ay poñ la yoo xam ne sëriñ bi taxaw na ci jëmmi xaside yi itam bu ñu seetloo sëriñ bi taxaw na ci bu baax a baax wax na ne xaside yi ñooy sëriñ bi wax na ne xaside yi ñooy sëriñ bi loolu nag lu am solo la lu yomb dégg la itam wala fi yàgg nañu wax ne mag fu mu nekkul ay waxama ko fay nekkal te Sëriñ Tuubaa li ci gën a yéeme mooy doxam bépp daa nekk ci biir xasida yi fi ne tey booy nett li dunduk sëriñ bi mën ngaa bañ a génn mbindam ndax fu mu toll bind na ko mën nañ ne lépp lu mu defit daanaka sax bind na ko bu dee ci yoonu géej gi gis nga defal na ko sax téere boo xam ne fépp fu mu jaar ak lu mu fa def yi ci ëpp solo bokk tënk na ko bind na ko am na ci yoo xam ne génn na nekk ci jasawu sa ko laatu boobu am na yoo xam ne bind la yoo xam ne génn agut waaye li ci ëpp bind na ko kon jëmmi mbindum sëriñ Tuubaa mooy jëmmal dunduk sëriñ bi ci boppam foofu yaakaar naa des na fi mën a déggee li sëriñ bi wax ne xasida yi ñooy sëriñ bi mboolem itam jariñu ci sëriñ bi ku ne xam na ne loolu danaa ci gën a ñëw insha allah te mooy sëriñ bi yitteem moo doon dimbali doomu aadama yi ci jubbanti leen ak tërbiye leen loolu itam ku ne xam na def na ko ci biir xasida yi ba boo koy jàng la sëriñ bi daa def ci ñam daan tërbiye xasida yi di ko def ci ñi nga xam ne ñoom la ñoo koy jàng mooy junju li mu wax ne faaqat suyuq tarbiya wa kulla xayrin wa suyuq tarqiya waaw qasidati faaqat suyuq tarbiya wala kitabati qasidati faaqat suyuq tarbiya wa kulla xayrin wa suyuq tarqiya ndax sëriñub tarbiya ak sëriñub tarqiya jubbanti nit rek la ñuy def ak dugal ci moom mboolem jikko yu baax yi génn ci moom mboolem jikko yu bon yi xasida yi itam loolu lay def ndax zikr la tudd yàlla la goo xam ne gu kawe jaar ci sëriñ bi loolu moo tax ki koy jàng itam da koy jubbanti di defal xolam di ca génne mboolem sikk yi di ca dugal mboolem jikko yu baax yi loolu yi dégg nañ ko ci am na lu am solo loo xam ne sëñ bi junj na ko ci biir xasida yi dafa wax ne xasida yi boo koy jàng day soppi sa jëf yëpp jëme leen ci ngërëmul yàlla loolu sëñ Muntaxa wax na ko te muy lu am solo ndax jëmmi xasida yi day may ngërëmul yàlla loolu dinaa ci ñëw insha allahu taala wax na itam ne xasida yi ñooy yuurug ñooy yuquk yoon wi ñooy yuquk murid yi itam loolu wax na ko loolu mas na ko déggee ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne adduaau muxul ibada maanaam ñaan mooy yuurug jaamu yàlla te xasida yi génnul ñaan ndax zikr ñaan la itam xasida yi tudd yàlla la ak tagg ko ak
julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan ak jéggulu suñu borom loolu rek mooy xasida kon génnul ak jaamu yàlla génnul itam ñaan googi nga xam ne moom la yonente bi wax ne mooy yuurug jaamu yàlla sëñ bi itam nuróole na ñi nga xam ne ñooy jàng xasida te xam ko wax na nag xamkati xasida yi ñi nga xam ne ñoo ko xam di ko jàng di ko yittewoo wax na ne ñooñu bu doon jihaad la ñoo nekk ca bopp ba ñoo nekk ca njëlbeen ga ñooy taliatul mujahidina waaw loolu yi wax na ko loolu nag ngir ñu xam sëriñ bi li mu wax ci xasida yi faw ñu xam jëmmi dayob xasida yi du lu woyof xasida yi Sëriñ Tuubaa du lu woyof day wax ne Sëriñ Tuubaa yàlla da ko defal ci mbindam barke boo xam ni amul ci meneen mbind mu may alquran ak xadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee wax na ne sëñ bi ci moom wax na ne ana la ni fil xatti maa lam yakuni wala yakunu xaaliqi li mumkini yàlla may na ko ci mbind loo xam ne mosu koo may mbindeef te doodu ko may mbindeef itam ndax mbindam xasida Sëriñ Tuubaa yëpp dañ ko génnee ci biir alquranul karim loolu Sëriñ Tuubaa wax maanaam lépp xasida mën nañ ne cosaanam alquran la mooy li wax ne xaliqun bi an yusna alayhi bi zikrihi fa amdaaxuhu min ay mawlaahu tuxraju lépp ci alquranul karim la ko balloo gis nañ moo tax ñu gis xasida yu bare bare am na diiwaan sax boo xam ne quraan yi lañ koy wax nga xam ne mboolem xasida yëpp dañ ko tënke ay aaya alquran maanaam lu bari ci aaya alquran am na ñuy dem sax bay wax ne mboolem alquran yëpp sëñ bi def na ko waaye bu dul lépp itam li ëpp ci alquran day aaya yu ci bare bari li ëpp ci alquran lu bare bari ci alquran ci ay aaya alquran sëñ bi tënke na ko ay xasida loolu ku xam quraan yi ndax quraan yi xëy na bii ñu xam ni ba mooy li feeñ ci mbindum sëñ bi waaye la ca fii ñu itam ak la nga xam ne suulu na ko ndax sëñ Basiru daana wax ne ginnaawam lañ gis diwaan yi fi ne diwaan yi ginnaawam lañ ko gis ndax lépp lu mu daa bind rek lu jëpp da ko daa denc def ko ci ay bërëb teg ko ci biir ay bërëbam waaye lépp génnutoon ginnaawam nag la lépp la lu bari ci diwaan yi génn loolu kon ci dañuy xame ne alquranul karim mooy cosaanu xasida lu sell la lu wér la lu leer la ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne lépp xasida da ko tuxale ca lawxul mahfuz wax na ne ëlliwoom buy bind day janloog lawxul mahfuz di ca tuxale waajaha lawxi wa qilaami lawxa wa qalama alladi hada wa awxa maanaam mbindam di wax ne kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yaqilu léppi xasida yi ak léppi mbindam da koo tuxale ca allawxul mahfuz moo tax muy wax ju sell ju kawe ju ànd ak leer yoo xam ni lépp leer la itam ndax wax na ne wajal tawalifi ya anwaaran tanuur leer la jëmmi leer la moom xasida yi moom xasida yi dinaa wax ne léeg-léeg loolu ma xamut ànd naa ci ñu bari waaye damay wax ne jëmmi xasida gii nga tiim di ko jàng nii jëmmi leer la goo xam ni gii nga tiim day firi jëmm jooje ndax ku ne xam ne lépp loo xam ne lu nit wax la rek fi ne yàlla deful na ko ruux ilayhi yasaadul kalimu loolu la suñu borom wax ak tayibu maanaam baat yi ay jëmm la moo tax jëmmi waxi sëriñ bi lépp ay jëmmi leer la yoo xam ne mooy ne wax anwaaran tanuur wajaal tawalifi anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir Sëriñ Tuubaa yàllaa ko defal mu doon tànquwaayu jaam ñi maanaam jaam ñëpp ci moom la ñuy mooy géej gi nga xam ne ci moom la ñuy nàmpe ci la ñuy jële mboolem li ñuy dunde maanaam xolam bu sell ba li mu wax ne xolam bu sell ba suñu borom da cee def bëbbug leer goo xam ni lii muy bind ci bëbb googee lay jóge te li ma ko waxee lu bare bari ku ne xam na ne leerug suñu borom lépp ci leerug suñu borom da koy sotti ci ruuxug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam Sëriñ Tuubaa wax na ne mboolem ñiy jariñu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lañ cey jariñoo ci moom lay jaar wa bi turaqi xisbaka alxufaada
wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba wa biitu raqil ulama ci bër bi bare bari yoo xam ne wax ne mboolem ñiy jariñu ci suñu borom moo xam borom xam-xam yi la wala nit yàlla yi lañ ciy jariñu lépp ci moom lay jaar kon xolam mooy balluwaay ba mooy teen ba nga xam ne ci la ñëppi naane mooy li mu wax ne lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi gayri faydillahi zil amdaadi maanaam bëbbug suñu borom googu nga xam ne mooy bëbb ci xolam wajaal fuyuuda kalkali muniira quluuba xisbika wa astia nuura nga xam ne mboolem nit yàlla yëpp ci xolam boobee lañuy lañuy jariñoo ca la ñuy tànqe ca la ñuy leerloo ca la ñuy jëlee mboolem li ñuy am ci suñu borom tabaaraka wa taala xol boobee nag la wax ne li xalima yi bind ci xol boobee lay bàyyi ko xol boobu mooy teenub leerug suñu borom tabaaraka wa taala wala mooy géejug leerug suñu borom tabaaraka wa taala waaw moo tax mu ne lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi gayri faydillahi dil amdaadi moo tax leer googi ne ci xasida yi nag moo tax iblis ragal ko suñ wax na ba tàyyi ne nafat qasaidi llaina walxiyal mugniyatan an ilxisaabi walkiyal wax na ne jëmmi iblisu lain xasida yi da koy dàq wax na ne kitaabati tubashiru lmusafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa moo raw kënu ci iblis moom xasida yi ñi muy bégale rasulullahi moom xasida yi sallallahu alayhi wa sallam buñ koy jànge rek day bég tubashiru lmusafaa waaye nee na moo raw kënu ci iblis tey xasida yi ci moom kon dañ ciy dégg ne lu rëy la ndax léppam yàlla da koo nangu wa min qad baana anna allaha lam yalidi wa lam yulad wa minni taqabbala alqalam maanaam lépp ci wa kulli qabila sabata anna allaha kaana lii bila suin wala durin wa kulli qabila léppam suñu borom da koo nangu qabila rabbul alamina kalimi Sëñ Tuubaa xasidaam yi day lu rëy di lu diis di ndax jëmmi Sëñ Tuubaa rek nga xam ne moom dara daa feesul bëtam te wax na ne lim ci am li ko ci suñu borom defal kawe na njortam yaa jaa'ilan xattiya fawqa zanni wa zanna gayri yaa azimal manni xasida loolu moo tax mu diis lool te rëy ba sëñ bi wax ne lu dul alxuraan te loolu sax dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko bind mu dib lettre mi ngi ci majmaa bi si ablat mooloon wax ne yonente bi xamal na ko ne mboolem li nga bind maanaam moo kawe alquran lu dul alquran bokk lu dul alquran ak xadis mi ngoog loolu moom la suñu borom gën a sopp itam ci lu dul alquran ak xadis kon jëmmi xasida itam jot na wala dana baax dana jaadu nu xam la maanaam xasida yi mooy lan xasida buñ ko waxee wax naa ne mbooleem xeeti xam-xam yëpp mi ngi ci xasida yi ay xeet la am na yoo xam ne xasida yi xam-xam la am yoo xam ne xasida yi tudd yàlla la Sëñ Tuubaa wax na ne farra li nazmi wa li nasri kullama wala kullu ma farra ilayhi al ulama wal awliya mboolem li borom xam-xam yi daw wuti dañoo daw loolee moom daa daw wuti sama mbind mboolem li awliya yi daw wuti loolee moom daa daw wuti sama mbind
di leeral sunna yi am na fu mu wax ne yabustu fi sunnani fi sunnatihi xattil funuun maanaam bindam day leeral fànni sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam hadiyatu rabbi qad hadatni wa sufiyat wa xatti yuril garraa dal xussi wa nayi xasida maanaam mbindam day leeral sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon sigaar an laibin li xidmati l muxtaar yooyu xasida la waaye xasida yi xam-xam la bu sëñ bi bind ci wàllu tawxid bu dee ci wàllu fiq bari na ci lu mu ci bind al jawharu nafis ak lu mel ne nahjul xaqiqa ak tasawudu sigaar ak tasawudu shubaan ak yéen demee bu dee ci tasawuf itam bari na xasida yu mu ca def lu mel ne masalikul jinaan ak mulayinu sudur ak munawiru sudur ak magaaliqu an niiraan ak yeneen dénkaane itam bari na lool majmua bi Cheikh Abdou Lahad mooloon te dajale woon ko ci jamonoom boobi moom lañ tudde al majmua as-sughra am na beneen majmua itam boo xam ne dañ caa boole diiwaanu silkul jawahir dénkaane ci ne yëpp ñu dajale ko ci mu gën a rëy te sunu mbokk yi nekk Italie ñoo ko mooloon yaakaar naa ci jamono Sëñ Saliou ci ndigalam itam ak lu mel ne silkul jawahir masalan ci moom ak diiwaanam ba loolu yi yëpp mbindi sëñ bi la yoo xam ne ci wàllu xam-xam ak jubbanti doomu aadama ca la jëm ci teggi ni murid itam sëñ bi bind na ci lu mel ne nahju qadaa'il haaj ba ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi bind na ci def na 40 xadisan boo xam ne mi ngi ko tuddee nafaisu durar fi kalimaati xayril basar kon xasida xam-xam yooyu mun na ñàkk ndax li sëñ bi wax ne moo nekk ci mbindam ak di wax xatti ak tawaalif yi ak kitaabat yi noonu it la waxee ci xam-xam yi wax ne mbindam itam day jàngale diine di jàngale farata di jàngale sunna yi di leeral sunna si yonente bi di leeral diine ji gën a wér mu di ko leeral ci anam nga mu gën a leere nekk noonu ci wet gi itam xasida xam-xam am na xasida xam-xam waaye am na xasida tudd yàlla niñ ko xamee ndax wax na ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat maanaam mbindam tudd yàlla la ak sant suñu borom tabaraka wa taala am na feneen fu mu wax ne raamat qasaidi salata wassalaam li dil mazaya zi jawaami al kalaam wax ne jëmmi mbindam ci boobam lenn mooy yitte mooy julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maanaam xasidaam yi seen yitte mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñuy sàkk waxtu ne maanaam kon xasida yi julli ci yonente bi moo ko feese moo tax ci wàllu zikr itam ak julli ci yonente bi loolu it def na ci xasida yu bëree bari mën nañ cee xasida yi tagg yonente bi itam muqaddamatul amdaax ak mawahibun naafi ak jazbul qulub ak jaalibatul maziyat ak yeneen bu dee xasida yi nga xam ne ci la julli ci yonente bi moom it bari na lool mel ne muqaddamatul xidma am na bu ndaw ak bu mag ak nooru daarayni ak jaalibatul maraaxib ak mafatixul bisri ak durru samin ak fatxul gafaar ak yeneen kon foofu gàttal gi mooy murid bi wurta neenal genn wet ci mbindum sëriñ bi lépp mbindum sëriñ bi la ñu war a jël maanaam ngir xam nga li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne xasida yi ñooy sëriñ bi maanaam ñooy jëmmal sëriñ bi ngir jëmm jooju yi nga mën a téye ci léppam faw nga jël wet yëpp dinaay wax ne bu ma ko doon misaal murid bu fekkoon dama ko doon misaal ci oto faw mu am gasoil boo xam ni mooy tax mu mën a dox gasoil boobee nag mooy xasida yi nga xam ne moom la ñuy tudde yàlla xasida yi ñuy jàng di ko tudde yàlla murid bu ne war na ci amul dog bu mu saxal ndax Sëñ Tuubaa wax ne waalam bi anna dikra quutul qalbi waaw loolu mooy dundub xol mooy gasoil bi nga xam ne mooy mën a dox mooy tax nga mën a dox te ku ne xam ne ni ma koy wax lu bëree bëri yoon wi boo ciy dox ci doxinu sëriñ bi ci ngay dox loolu ci yoon yëpp la nit yàlla yëpp nangu nañ wax ne yoon woo ne sëriñ boo àndal ci doxinam ngay dox moo lay xëcc te Sëñ Tuubaa doxinam doxin woo xam ne mooy wi gën a gaaw ci li yàlla sàkk loolu yi nag boo ciy dox te adduna si dañuy wax ne kawnu bi lépp ak lëndëm la leeru suñu borom rek moo ci xoy noonu la ko ibnu ataillahi sikandari waxe woon ne al kawnu kulluhu zulmatun léegi nag kuy dox ci aw yoon wa lëndëm wala ci bërëb ba lëndëm war nga amul leer goo xam ni moom lay niital yoon wi leer googee nag mooy xasida xam-xam yi ab oto du gasoil rawatina ci bërëb yu lëndëm
ay làmp mun ca ñàkk làmp yi nag mooy xasida xam-xam yi mooy tax nga tegu ci yoon wi te doo ko wàcc mukk ndax boo dee dox ci lëndëm yoroo làmp te dox vitesse wu gaaw mën nga jàdd yoon wi te doo ko yëg lii tax nag doo jàdd yoon wi mooy nga yor ay làmp yu leer di xam fi ngay jaar bañ a dugg ci pax bañ a dugg ci dal ci garab bañ a dal ci ëkk waaye nag ku ne xam na ne oto itam faw bu amee gasoil làmp ya leer muy dawit faw mu am koo xam ne moo koy bijjanti muy ab chauffeur loolu mooy ab sëriñ it mun ci ñàkk boo xam ni moo la naa defal ak bul def di la jubbanti di la jëmale mbir waxtu wu ne ci la gën a baax ba keroog ndax saw doxin mën a ñoŋ kon yooyu mënta ñàkk kon gàttal gi mooy xasida yooyu yi nga xam ne sëriñ bi jëmale na ca mboolem murid yi wax lim ci wax ndax wax na ci biir waxtaan bi ne yéen am ngeen tawfeex ci bi leen suñu borom xiiree ci xasida yi xasida yooyu kon murid yëpp war nañoo xam nan la ñuy jëflanteeg moom ndax xasida yi itam am na yoon lépp loo gis rek am na yoon maanaam loo xam da nga koy doxee sa sago ak sa xelum bopp amul ak murid rawatina murid kenn du ci doxee sa xelum bopp murid moom lépp sëriñ bee ko jàngale leeral ko ci anam gu leer na leen lu ci keneen di xalaat amul kon waras naa xam nan la ñuy jëflanteeg moom ni ñuy jëflanteeg moom nag gàttal gi mooy la cay xasida xam-xam ñu di ko jàng ngir mën a xam yoon wi mu mën a nekk ab làmp ci sunu kanam di nu niital fi nu jëm haraba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaidiya yahtadil murid loolu la sëñ Tuubaa wax kon njub goo gi nga xam ne moom la sëñ bi wax ne maanaam mun la ñàkk te mi ngi ci xasida yi loolu ngir nu am ko faw nu xam lu xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi def muy xasida xam-xam yooyu nga xam ne mooy jàngale xam-xam waaye xasida yi ci des it muy xasida yi tudd yàlla yi nga xam ne moom la ñuy jàng waxtu wu ne moo xam xasida yi salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam la wala tagg yonente bi wala jéggulu ko wala jéggulu suñu borom wala ñu demee xasida yooyu itam am na wu yoon Sëriñ Tuubaa wax na ne dara ëppul solo tudd yàlla subhanahu wa taala amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru maanaam amul lu ëpp solo tudd yàlla te tudd yàlla mooy jàng xasida tudd yàlla ndax suñu borom ci alquran day wax ne na bari udkurullaha dikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dakarallaha kathiran wa dakirina allaha kathiran rek lay wax waxtu ne na bari loolu mooy indi bési xasida yi ñu def di jagleeg Sëriñ Tuubaa goo xam ni lu dara ëpp ko solo ndax Sëriñ Tuubaa bokk na ñaanoon na bërëb yoo xam ni xam nga waxoon na ne shara'tu baaniyan binaa ad-dikri maanaam yitteem mooy tabaxu tudd yàlla boo xam da ko bëgg a yëkkati tabax boobee da nga yëkkati ku ne wax dëgg yàlla ndax murid yi ñu ngi jàng xasida waxtu ne di dajaloo ci ay bis yoo xam ni jàng xasida kese lañ fay def di tudd yàlla ba waxtu wa del si waaye nag ku ne xam na ne lu ne am nay teggin rawatina ak murid moom Sëriñ Tuubaa da wax ne maanaam ruuxuk ak murid fi ne mooy ay teggin lu mu génn rek loola bu dee ak murid it murid ga de maanaam jëmm la ju dee joo xam ne amatul ruux waaw Sëriñ Tuubaa nag jàngale na teggin yi nga xam ne moom la ñuy tudde yàlla wax na ne wa udda min aadabi dikri dhakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbil al qiblati da tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayyiba raihatin id la taxlu majalisu dikri ida ma tajlu an il malaikati bi istimaai wa mumini il jinni ala al ijmaai wa udda ixlaas al fata bi tasfiya azkarihi min kulli shawbin fadriya wax na ne ki nga xam ne mooy tudd yàlla maanaam kii jàng xasida rek war naa toog ci bërëb bu laab maanaam bërëb bi ngay toog na nekk bërëb boo xam ne mën nga faa jullee na nga jublu penku itam mel ne kuy julli mooy def ci yitte xasida tudd yàlla goo xam ni suñu borom da wax ne ana jalisu man dakkarani booy tudd yàlla yaa ngi jotaay ak suñu borom nag boo jotaay ak moom waroo caa boole leneen moo tax di jàng xasida di ko boole ak yeneen i wax ak di léeg-léeg nga xewlu fii léeg-léeg nga naan café fee loolu it yaakaar naa di sax du ay teggin moom waaw te itam war nga ko boole xet gu neex tayyiba raihatin ndax Sëriñ Tuubaa da wax ne jataay yi nga xam ne ci la ñuy jàngi xasida rek muy jataay tudd yàlla yooyu majalisu dikr malayka yi dañ fay ñëw te malayka yi xeet gu neex googi dafa bokk ci li ñuy bëgg ci jataay bi waaw
mi ngoog ak jinne yi itam ñi ci gëm yàlla dañuy ñëw di fekk jataay yooyu moo tax sëñ bi am na fu mu ko tënk foo xam dafa wax ñaari teggin yoo xam ne mënta ñàkk nga xam ne képp kuy jàng xasida war nga koo boole ci sa dox mooy waxris ala al ixlaasi wal